lii ngeen fiy gis ci seen ginnaaw bokk na ci fii jëm ak yeneen yoo xam ne feeñut bokk na ci ay matelas yoo xamante ni bii ñëw na fi ay basang ay mbàjj wala ay drap yoo xam ne dafa war a jëm ci daara yi ku xam daara ni mu mel ci Touba ak Mbacké xam ne yittewoo nañ basang ak lu ñuy sangoo ci xale yi ak ay jumtukaay yoo xam ne day setal moo xam savon liquide la wala ay eau de javel yooyu bokk na ci bagage yi waaye bi ñu joxee daara yooyu itam ba pare dañ ne danoo des ñeneen ñoo xam ne bi ñoom ñoo bokk terrain bi te ku wéradi sam xel ci ñoom lay dem muy waa Kër Docteur ñu ne Mbacké département Mbacké ñaari district sanitaire la bu Mbacké bu Touba Croix-Rouge sénégalaise ak comité département bu Mbacké xalaat ne ñooñu tam war na leen a jàppale moo tax ñooñu tam ñu bàyyi leen xel jox leen ay raxasukaay yu mag disposition la fa may lay tudd jox leen ay poubelle fu ñuy def mbalit yu mag ak yu ndaw jox leen aussi ay madaar ak i savon liquide yoo xam ne dañ koy mën di raxasu ko waaye itam jox leen ay yeneen jumtukaay yoo xam te bi dañ ci mën di jëfandikoo pour mën a aar ña fay faje yëmunu foofu ñu saytu woon ne dans Touba ak Mbacké benn incinérateur fi nekk te Touba la nekk mooy appareil bi nga xam ne mooy lakk mbalit yi te cher na trop yàlla dafa dogal bi ñu ko saytoo Touba la am Mbacké dañuy lakke ji foofa ak yëpp poste de santé bu nekk ci département bi Croix-Rouge sénégalaise daal di ne day jënd benn jox ko district bu Mbacké muy incinérateur boo xam ne bi ñu ko évalué 2,5 millions francs ñu war koo teg fii ci district bu Mbacké madame Mbacké nga xam mooy si médecin chef district bi seet fa mu koy teg loolu muy liggéey bu am solo boo xam ne nii dañ ko daa jëggaani wala foofa xat trop léeg-léeg machine ba paan te ku xam ko docteur xam ne seen mbalit mi ñuy jëfandikoo suñu paree dañ ko war a lakk te la koy lakk matériel la bu cher comité national def loola yëmul ci loola comité national fas yéene tabaxal yenn poste de santé yi ay wanok yokkal leen ay wanok wala defaraat wanok ya fa yàqu waaye itam tabaxal leen ay béréb kay yoo xam ne dinañ fa mën di dalal malade ya yooyu nekkaat ci yoo xamante ne bii dañ ko ci Touba ak Mbacké dem nañ gis ci district bu Mbacké district bu Touba fas yéene leen ko defal loolu itam fas yéene ànd ci ñu def comme itam ni nga waxee daara yi dañ ci nekk koo xam ne Serigne Khadim Ndiaye lépp ku wax social ci Mbacké moo ko yore ci département bi bin saytoo loolu itam wax dëgg yàlla ci xereñam moon ko xelal proposé nu ñi nga xam ne mi yuyoo nan ko ñooñu itam war a am ay basang comme li ma lim léegi ay raxasukaay ak i mbàjj ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaye yëmunu foofa ñu doté itam suñu comité départemental ku ko xam ne Mbacké ak ni mu toll ci dayooy département bi soxla na makkaan bu Croix-Rouge am ci la ñu joxe yenn matériel yi nga xamante ni comité bi da ko war a am moo xam ne matelas la moo xam ay siège la ak yeneen ak yi cay jëm mooy ci tënk daal matériel yi ngeen gis yëpp sama ginnaaw ak yi des yi ñëwagut waaye dafa mu desaat loo xamante ni dafa war a jëm ci askan wi nag li war a jëm ci askan wi mooy dañ leen war a tabaxal ay toilettes ñu ànd ceeg ñi nga xam ne ñoo ko saytu muy social ak maire commune bi ñu seet population bi nga xam ne seen doole néew na seen loxo jotu seen ginnaaw ñu war a egg ca ñoom tabaxal leen ay wanag ñi seen i wanag yàqoon te amul doole defar ko ñu defaraat ko ñi seen i kii fees ñu vidé ko defaraat ko ne war a defee loolu bokk na ci liggéey bi te incha allah rabbi dañ koy tàmbali juste après màggal yëmunu foofa ñu ne itam service yi école yi ñu dem ci inspecteur mu tànn école yi nga xam ne dafa nekk ci digg àll bi te xale ya su doon dem ci wanag dañ daa dem ci àll bi wala ñu dem ci pëna mu tànn école yooya ci coobareem ñooñu tam ñu fas yéene la defal ay wanag ci école yi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi amaana sax maa nekk ci taax te amoo wanag yëmunu foofa ñu demaat ci préfet mu tànn ni service yi nga xam ne soxla nañ ñu dolli wanag wala ñu defal leen ay wanag loolu itam Croix-Rouge ànd ceeg le préfet ak chef de service yi mu concerné ñu fas yéene la defal loolu lépp nag ci Croix-Rouge sénégalaise waaye ci ay partenaire am jaarale ko ci comité départemental bu Mbacké fas yéene màggal gi képp xam Croix-Rouge liggéey bi mu doon am solo bi ñu defoon ci mbas mi yéen témoins yi ngeen ci defoon nañ weer ak ñaar fukki fan ak juróom ñoo ngoon ci guddi gu jot ci biir Touba ak Mbacké ku fi tawat ñu jëlee la sa kër yóbbu la kër docteur muy évacuation d'urgence yëmunu fa ñoo ngoon ci kër docteur yëpp structure sanitaire bu am élément Croix-Rouge fa di jàppale waa kër docteur yëmunu foofu ñoo ngoon ci béréb bi mbooloo bi daje di def ay sensibilisation waaye màggal gi di ñëw nag màggal boo xam ne dafa daje contexte Covid 19 fas yéene màggal gi li ñu fas yéene mooy médecin chef régional def noo jox ay poste avancé fépp fu kër docteur nekk ci département bi moo xam hôpital nga centre de santé poste de santé case de santé élément yi Croix-Rouge sollicité nañ fa pour nga jàppale waa kër docteur ndax contexte bi nekk yëmul foofa poste avancé yi nga xam ne foofa ay kër docteur ni ko fa ñu samp fa ay tente élément yi Croix-Rouge ñoo fay egg ngir jàppale askan woowa ci mbirum wér-gu-yaram ak ni ñuy moytoo mbas mi ci tënk téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom lañ fas yéenee yóbbu ci poste de santé yooyu ci Mbacké ak Touba ak li ko wër du ñu yem foofa dafa population bi li gën a am solo ci xeex mbas mi mooy sensibilisation te sensibilisation itam benn point ci ëpp solo mooy geste barrière yi Croix-Rouge daal sénégalaise jàppale comité départemental bu Mbacké ci ay sensibilisation ñu fas yéenee indi lu tolloog téeméeri xele ak ñaar fukk ak juróom yoo xamante ne bii dinañ dem ci terrain bi incha allah rabbi ñaari fan avant màggal wala ñetti fan avant màggal ba ci bisu màggal ga di ñaax askan wi ci kër yi ci mbedd yi ci place yi ci waañ yu mag yi
ci geste de barrière yi ànd ak ñoom itam leen may itam ay masque ak ay gel ak ay kit d'hygiène incha allah rabbi loolu moom ñoo ngi ci mbooloo moom la wax ñëpp fa nañ ko fa yu bokkut ak ñu nekk ci kër docteur yi di jàppale waa kër docteur waaye itam am na geneen kuréel guy jàppale itam liggéey ci màgg gi mooy xale yu réer yi ñëpp xam nañ ne sa màggalu Tuuba ne yu réer yi ñu ànd ak waa AEMO ak service yi ko yi ànd ak moom justice ak yeneen Croix-Rouge formé ay nit ànd ak ñoom tàggat leen ak matériel bi muy indi ci ay bâche ay goûter yu xale yi ànd ak ñoom ci diiram ñeenti fan ci mbaaram kër Sëñ Fallu mi dina jàppale ci aussi ci xale yu réer yi ban jël bokk seen i waajur loolu bokk na ci liggéey bi ren yeneen amaat ci pour mbas mi tax na Touba ci kanam sàkk woon ci Croix-Rouge départemental bu Mbacké jox ñu ay ambulance suñuy chauffeur yor ko suñuy xale nekk ci biir ñun tàggat ci ni ñuy xettee doomu aadama ci tàggat ci ni ni kuy toll ci métit ñun lay saafara ku toll ci mucc ñun lay muccale ku toll ci ku damm wala ku am arrêt noo koy defee ba saafara loola ñooña ñooy nekk ak ci ambulance yi Touba ci kanam jox na ko ñu teg ko ci benn béréb bu accessible ci Touba ba fu nu wooyee rek ak benn numéro vert fu nu wooyee ci numéro vert boobu foo mën di nekk su jëyee amee accident lu ma di doon kër ak mbedd ak tali ñu jël si la yóbbu la kër docteur bi gën a jege ànd nañ ko itam ak Hizbut Tarqiyyah ren spécial la màggal 2020 ñoom itam saytu nañ ci Croix-Rouge ñu jox leen fukki nit ci lu mu demee noonu kon gis nga ne Croix-Rouge dafa tàllal mi ngi waa kër docteur mi ngi ak sapeur mi ngi ak Touba ca kanam mi ngi ak Hizbut Tarqiyyah mi ngi ak boppam ci équipe mobile ji wër jumaa ji ku daanu ci côté génn jumaa ji ak biir jumaa ji biti jumaa ji ay ndawang fa ci juróomi fan yi màggal gi jël la sëf lañ suñu ambulance bopp itam yóbbu la ci kër docteur kon Croix-Rouge dafa waabale ci secteur yëpp ci anam bu ne ak waxtu wu ne ngir màggal gi incha allah rabbi ni ko suñu Baye Mbaye Sall waxee suñu président ñu def ko ci jàmm di sant suñu xalif bi itam lépp rek Croix-Rouge